Amoya, amoya, amoya tisane, amoya, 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 mokendula moya tibane, amoya. Alaye tunyalifena, sandani moya lema. Alay moya alfo mbade malu mokendo la moya ti banna Alay to ya alfo le ala man la vi ya ru ya la Alay to ya alfo mbade malu mokendo la moya ma filimante Gudo be banna le moya ti banna Seno be sanna le moya ti sanna Gudo be banna le I'm going to go to the house. Xam nga lala mi ma suma jamm xolam no ndiro sa gis nga man ha duma moromi goor yow da nga da nga mistake ara dok so xam nga lala mi ma suma jamm ba lala man mom dama mi wax digal la so wala suma tere bu ñaar la jabari jambur la basalan gis nga man suma digante yow da nga melni ci man ni ko bobu ci bir geej man su goor di may rey da fay nek jeun bu wex mo may rey way du ay ko bu melni yow mi ma suma jamm kuyuma I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the
bo xamni ñu dugg ndax dal dañu xol ndax rawal mako waral wala kër gi dafa am rab bu nekk ci kër gi wala xalé yi dafa am andale wala yeen ñaar seen digeen ñi sey da ngay na am andale ci kër gi loolu yeb dañ koy xol ba pare xam ndax problème bi ko waral abo su woon mu ñu ne ma lay problème mu nekk problème ko tax la su woon ke ya mu ne dal ko ñu sam wa do wax ko ñu ñu sax sa paye ñu ko la na ko asina dana da ba gulo da passe wala nan do ko problème motax mo ni wala da nga dakk momu u jëm ci kër gi kum ragal na njabot kum cëni ci non la demé bu féké lool la ndax dañ lay laay bir ci lool ci nasiha kum ñi li ñi liggé ndax alquran ak sunna ñoo and lébi jé kala do ñu sabo ci wala ko ko na so ko do kayra do ay garam bingale ha toñalam kay ngay def am fi ndindan ni ndindin dalenu sen ko ngay ko mbon nga da suko nang ko jibe fa na ba ñati ko sen fi ndindan bi ne so na sen fa ngana tan dig ngolan ko ngate bi ngel ya toñalam kay ya da bingale ndafa na ko ngata da suko ngana tan dig li nga lam fa ñata inshallah wa ge kër ga man nga ñu ko ni ko dara suu won ya ko man ni ñu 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 balay ñu la tan ay ya sañ abé ni ka la ha ye suu won mooy ki ñu ki ñe ko fay na fay assez ma ko ñu sañ ya ah sañ ci tan le ko sañ ko na be ko ay ko ya na fay da ya ko ñu ko dara suu won ha na be da do ya ko sa abé la ko ci bi la Je suis venu à la maison.
atet ñangi ci la mu kër li sa futaam yété ya bi am don toñu atu ma lef man di mu sotu bi ay jaliga ay mo kine sotale ay sato ay fana di mu sotu kine sotu ma lef di ngey kilo sotu sa wu lo di ngey kilo na de ko aba fure ngey fendi ko la ko no ñame beeta aba tu la ni ma lef da ma wa di amu gëna sa di ndama la su bul di nda de bu ada de ke baata ko la de sa di be juma la ba sama Je ne sais pas si tu es un homme. Ñu do kata bi sa mo takela sa kenu la ala la ko mo bi ñu do kata so mo ko ke mu to ñaan ah te a jëw ñaan mu sene la ma taw ne mbare jam fa tan ko re yeda sa ñaan ko ñaan ya la ñi la ah ne mbare yi ñi bi ma no ba tam ba ko jaar bu ka la ñu ke yo ñi ka taa ko mo ba tam ba ba di ya mu ka taa la ba di ya mu ka taa te ko da la jaa yaw ma ñe su na te da ah ma kenu ñaan mu ita je to ñaan fa ay sabar alay ah mo ko sabar mo bare ko sabar anay ramu stay ta di amane ah ba dama ta sin wa ba nan ka tarifo ta do ko ni ga te ko na ki ba ki mi yalan kwa kire ne ka ba ma ko ji ba ba fon to raka nyame ha mi abama fon ne ka ma ko ba ma man tan te ba ma ko ka ka kan tele ne ka ka fon te ko e ka nan dingodo mun te sa dingodo al man tan kala wal ngo nyina tin sen din din jamal ka tinya hm a ji be ba ki ba ki mi yalan kwa ba ma ne ka ma ko ma ma ko ya bi ji aba aba support kan fon ne nde mi ka na ma ko pen fon ni ko te do wono on the beat.